mbokk yi asalaamaaleykum dalee na jàmm ci seeni xibaar météo amati mbégte dajewaat ak yéen dégte leen seeni xibaar mbokk yi li nar a gën a fës mooy péex bi nga xam ni dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët gànnaar réew mi côté soow dañ ko yëg rawatina nag guddi gi ak ay température yoo xam dina yema may loolu waaye nag ëllëg incha allah buñ ci yegsee température yi tar lañ nar nemeeku rawatina nag dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi waaye nag ci penku ñu xool suñu nataal image satellite ak ngelaw li nga xam ni alizé mi ngi wéy di ëpp dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci bët ci littoral bi yëpp maanaam di ko dale Ndar ba Ndakaaru dem ba Ziguinchor waaye nag am na ngelaw loo xam ne mi ngi wéy di jugee ci bët Saalumu Mauritanie ak ci soowu Mali dugg si bu baax daal di àndaale tàngaar boo xam dina xaw a tar mbokk yi daañu nema ko itam ay niir yoo xam ne dañuy doxantu te loolu ci réew mi yëpp li tax guddi gi waaye nag itam ci bëccëg bi bala boobu ñu xool suñu température yi nga xam ni moo dalee guddi gi jàpp suba teel incha allah ak température yi nga xam moo fi mën a gën a néew ci Louga la ndax foofu ñu ngi fi xaar ni fukki degré ak juróom-benn fukki degré ak juróom-ñett ci dëkk yi nga xam ñoo dalee diggante Ndar Géej Thiès naka noonu jàpp Ndar Géej waaye nag fukki degré ak juróom-ñeent diggante Ndakaaru Mbour Fatick naka noonu dem ba ca Diourbel ñaar fukki degré ñu nar a ko nemmeeku ci Ziguinchor ñaar fukki degré ak ñaar diggante Kaolack Sédhiou naka noonu Kolda ak itam ci bët gànnaar réew mi diggante Linguère naka noonu dem ba ca Podor ñaar fukki degré ak ñeent mooy température bi ñu nar a nemmeeku ci digg réew mi ci Kaffrine waaye nag ñaar fukki degré juróom-benn jàpp ñaar fukki degré juróom-ñaar ci Bakel naka noonu Matam jàpp Tambacounda waaye fu mu nar a gën a tàng guddi gi ci Kédougou la ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ak asamaan soo xam ni niñ lañ ko waxee woon sànq danañ am ay niir yoo xam daal ñu tëj doxantu mbokk yi suba incha allah buñ ci yegsee tàngoor bu tar dañu nar a nemmeeku rawatina nag ci Kaffrine ndax foofu ñoo ngi fay nemmeeku ñeent fukki degré ak ñeent muy tàngoor bu tar boo xam ni wax dëgg yàlla mbokk yi ñun ñaan ngeen jël bu baax seen matuwaay dëkk ñi nga xam ñoo dëkk ci wàllu woowu ñeent fukki degré ak ñaar ci température yi nga xam moom lañ nar am yi ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët Saalum bi yëpp di ko dalee ci Ziguinchor Sédhiou Kolda naka noonu dem ba Kédougou ñeent fukki degré ci dëkk yi nga xam moo di Fatick naka noonu jàpp Kaolack waaye ñeent fukki degré ak benn ñaar ki namee ko ci Diourbel ci Tambacounda naka noonu Bakel ak ci bët gànnaar réew mi ci Podor bët gànnaar réew mi foofu la ñuy desandi ndax ñeent fukki degré ak ñett moom la ñu nar a demeeku diggante Linguère naka noonu jàpp Matam mbokk yi ni mu amee woon ci guddi gi noonu la amee ci bëccëg bi ndax température yi nga xam ni moo nar a gën a yeme may ñooñu ko nar a nemeeku incha allah ci dëkk nga xam ñoo fare ca bët gànnaar réew mi te féete côté soow ndax ci Ndar Géej ñu ngi fa nar a nemeeku fanweeri degré ak ñett fanweeri degré ak ñaar ci Mbour naka noonu fanweeri degré ak juróom-ñaar jàpp fanweeri degré ak juróom-ñeent diggante Thiès naka noonu dem ba ci Louga waaye Ndakaaru moom ci capital bi ñoo ngi fa nar a nemeeku ñaar fukki degré ak juróom-benn muy tàngoor boo xam ne moo nar a gën a néew ci bëccëg bi waaye itam ay asamaan soo xam ni daa am ay niir yi nar a doxantu ñu nar a ko nemmeeku daanaka ci gox yi nekk ci réew mi yëpp mbokk yi lii ma gënoon fës ci xibaar yi amoon nañ mbégte dajuwaat ak yéen waaye mi ngi wéy di amandi maanaam xibaar yi ci li nga xam moo di suñu ay xarala yees ñu leen di ñaan guddi jàmm salaam jërë ngeen jëf